juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki waa yeewi askan wi fas nañoo yeewi ji Ousmane Sonko dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weerum juin bi ñu nekk bu ñetti waxtu ci ngoon jotee ñoom nag ñu ngi xam ne lu ni mel ci jàmmarloo bi ñu doon am ak taskatu xibaar yi niki tey ci ngoon gi. leneen ci ay ponk délégation bi bàyyeeko woon fii ci Afrique nag yegg na fële ca diwaan bu Ukraine niki tey buñ fa jógee nag niki ëllëg dinañ dem ca Russie ngir rek dox tànk jàmm diggante ñaari dëkk yooyu le waa Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine di FRAPP nag ñoom nag mer ba fut la ñu def ci gàntal gi leen di gàntal manifestation yi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg di amal ba tax nag niki tey ñu demoon fële ca Amnesty International fii ci diwaan bu Sénégal ngir seeti rek Seydi Gassama di ngeen dégg ci biir xibaar yi kàddu yi Guy Marius Sagna naka noonu Seydi Gassama. askan wi moom yéy nañ yàbbi ci sortie bi nga xamante nag gouvernement bu Sénégal daal dinañ ko amal niki démb fële ca prémature ngir wax rek ca tolluwaayu réew mi ñoom nag am nañ ci ab gis-gis di ngeen dégg reportage bi ñu ci Astou Balde amal ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis suñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree waa coalition Yewwi Askan Wi doon amal ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi fële ca siège bu PRP ñoom nag ñu ngi xam ne dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weerum juin bi ñu nekk bu ñetti waxtu ci ngoon jotee dinañ dem fële ca cité góor gi ca makkaanu bu Ousmane Sonko ngir rek yeewi ko ci blocus bi nga xamante nag ñu ngi ko amal ca buntu makkaanam ñoom nag ñu ngi xam ne fas yéene saisir lii la di cour pénale internationale ci nit ñi nga xamante nag jot nañoo faatu ginnaaw manifestation yi fi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weerum juin naka noonu ca atum 2021. mission africaine bi nag yegg na fële ca diwaan bu Kiev ci dëkk bu ñuy wax Boutcha niki tey ci ajuma ji rek ngir dox ay tànku jàmm ci ñaari dëkk yooyu la di Russie ak Ukraine ngir jàmm dellu siwaat fa. jiitu réew bu Sénégal Macky Sall, Cyril Ramaphosa bu Afrique du Sud ak Azali Assoumani di njiital COMERES ak Hichilema ak premier ministre égyptien bi di Moustapha Madbouli ñoom ñi la nag daal di nañu teewee cérémonie symbolique bi nga xamante nag moo daal di représenté premier traumatisme bu guerre boobu la daal di amal ca diwaan bu Ukraine ñu fa jógee rek bile délégation daal dinañ leen yóbbu rek fi nga xamante nag moo di mémorial bu nekk ca ville ba xamante nag fa lañu amal fosse commune ba ñoom njiitu réewu Afrique yooyu daal dinañu dem ca place Saint-Michel ngir rek xool nataalu ñi nga xamante ne ñoo di soldat ukrainien yooyu nga xamante nag jot nañu ñàkk seen bakkan ca yooyu les song mu Russie ak Ukraine nag ca weeru février atum 2022 ba léegi ñu ngi amal ay jàppante yooyu nag li ci mujj mooy ci diwaan bu tey ji ñuy wax ak yéen nag ay missile ñoo bàyyeekoo fële ca diwaan bu Russe daal di ñëw fële ca capitale bu Kiev ci jamono joo xamante nag yenn ci ay njiitu réew ci diwaan bu Afrique ñu ngi dox tànku jàmm ñoom ñi la sax daje ak njiitu réew bu Ukraine di Vladimir Zelensky niki suba nag ci samedi bi la ñu war a dem rek fële ca Saint-Pétersbourg ngir rek fas yéene gisante ak njiitu réew bu Russie di Vladimir Poutine ngir rek fexe ba jàmm ak dal mën a dellu si waat ci yooyee ñaari dëkk. préfet bu Ndakaaru daal dina jël ab dogal rek ngir ay manifestation bi nga xamante nag waa mouvement FRAPP bëggoon nañ ko amal rek ci dibeer bi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin ca buntu makkaanu Ousmane Sonko bi nekk file ca cité kër góor gi di Guy Marius Sagna moo xam ne lu ni mel ca bi ñuy jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi niki tey nag ci aljuma ji député bi nag di xam ne nag li waraloon ñuy bëgg a amal boobu les manifestation bokk na rek ci bañ li nga xamante ne moo di ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall waaye nag ñëpp ñi nga xamante nag sàkku nañ rek ngir bëgg a samp seen dëdd te jongante yooyu ñu war a amal ñu mën si bokk ba mu des ki nga xamante nag moo di njiitu réew mi Macky Sall waa FRAPP tamit bokk na si li nga xamante ni bëggoon nañ ko ca boobu les manifestation ngir ñu bàyyi rek képp ka nga xamante ni ab détenu politique la te jamono ji nga nekk ci kaso yi waaye nag fexe ci justice bu Sénégal ngir rek ñu mu ubbi ab l'enquête jëm ci ñi nga xamante nag ñàkk nañ seen ay bakkan ci jàppante yi fi amoon benn fan jàpp ñetti fan ci weerum juin bi ñu nekk waaye tamit indiwaat li nga xamante ne nag moo di signal bu Walf TV.
ci tere googu ñu leen di tere seen ay manifestation nag bokk na ci li waral ñu demoon rek seeti waa Amnesty International fii ci diwaan bu Sénégal waa FRAPP nag niki tey ñoo ngi seeti woon rek ki la di Seydi Gassama bi jiite boobule kuréel ci diwaan bu Sénégal ñu teewlu kàddu yi Guy Marius Sagna di coordonnateur bu FRAPP naka noonu Seydi Gassama mi jiite exécutif bu section Amnesty International fii ci diwaan bu Sénégal. lundi 12 juin ñun la ba léegi de FRAPP bi moom yëgu leen ko woon lundi 12 juin dañoo déposé woon pour manifester préfet interdire ko mardi 13 juin dañoo déposé woon pour manifester ci jàmm ak salaam préfet interdire ko mercredi 14 juin dañoo déposé woon pour manifester ci jàmm ak salaam ndax lan bañ rek ñu baare ay tali bañ rek ñu toj ay vitres ak ñoom seen bañ rek ñu taal ay pneu préfet interdire ko jeudi 15 juin mooy démb dañoo bëggoon manifester ci jàmm ak salaam préfet interdire ko xam ngeen ni lii bëri na de te lii mooy yu gën a tuuti yi ñu fi indi bugguñu woon dellu ginnaaw ci interdiction yi nu mu bëri wee waa léegi kon kan mooy menace de risque à l'ordre kan mooy menacer l'ordre public au Sénégal moo tax tam ñu ñëw tey seet si suñu doyen Seydi Gassama xamal ko ne ñun de waa FRAPP jàmm la ñu bëgg ñun de waa FRAPP li sénégalais yi namm moom la ñu namm mooy bugguñu dara toj bugguñu pën a tàkk bugguñu yoon yi mu am barrage waaye li koy waral li koy indi bokk na ci président Macky Sall nangu ne képp ku nekk ci réew mi te nga am gis-gis nga bëgg manifester war nga mun manifester ci jàmm ak salaam. di fàttali sénégalais ni FRAPP du parti politique FRAPP ñu ñëpp xam nañ ko mouvement citoyen la comme Y'en a marre ak yeneen ñi fi am te ñu rafetlu seen juddu parce que dafa am loo xam ne dañ koy yokk ci xeex bi nga am ne organisation yi fi nekk doon yëngatu ci ak yelleef doomu aadama réew mi fu mu toll tey lu mu soxla mooy dal ndax tuuru Sénégal tey soo ko tudd ci biir àdduna li njëkk xalaat mooy fitna bi fi amoon 1er 2 ak 3 juin tey amul benn organisation boo xam ne am na tey ci biir àdduna boo xam ne ñaawluwul li xew ci Sénégal ci ñetti fan yooyu muy Union européenne muy États-Unis gouvernement américain muy gouvernement français muy CEDEAO kuréel yépp a ñaawlu li xewoon Sénégal kon tey su toogee ministre di koy gëmle ne image Sénégal dafa baax à l'extérieur dañ ko xaar rek je crois que d'ailleurs il sait aujourd'hui que l'image du Sénégal n'est plus bonne kon nañu delluwaat suñu xel mu poser acte yu fort pour que jàmm mun a dellu soit ci réew mi acte yooyu bokk na ci n'est-ce pas ku bëgg a manifester mu may ko mu manifester ndax li ñu jàngat ci biir réew mi mooy saa ñu autoriser manifestation encadré ko rek ci jàmm la manifestation bi di amee ci jàmm lay tase ku nekk ñibbi këram interdiction moom mooy andi fipp waaw ndax yoon mun la jox ay droit ba pare benn préfet décidé que daf lay xañ droit yooyu. leneen ci ay xibaaru tolluwaayu réew mi nag tax na gouvernement bu Sénégal nag ni ki démb doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi fële ca Prémature ñoom nag soulevé nañ lu bëri ñeel wàllum question d'actualité mu bokk ci blocus bañ amal ca makkaanu Ousmane Sonko waaye tamit li la di CPI bi ñuy lam-lamee ci jamono jile Ibrahima Mansali ak Aline Badara Ndiaye ñooñu teewaloon ca boobu leen ndaje ñu seetaan. fukki fan ak juróom ginnaaw procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr te mu daal di jur ay manifestation yu métti ak juróom benn nit daal di ci ñàkk seeni bakkan yàqu-yàqu yi fokk nattu weesu na ko ci noonee gouvernement bu Sénégal daal di jàkkaarlool ak taskatu xibaar yi ngir indi leeral ci yenn poñ yi awatina dogal bu tukkee ci juge bi. su justice dogalee ba pare dañuy xaar dogal bi mooy décision bi d'abord mu disponible su décision boobu nag disponible. ñu condamné la par contumace mooy nekkoo fa woon bi lay condamné su boobaa nag yoon dafa ne ñaar moo mën a am ñaar benn bi mooy yow nga constitué wu
prisonniers ne man kat daan nañ ma ñaari at waaye signifié nañ ma décision bi damay ñëw nag constitué wu man partie prisonnier ndax dama respecté sama loi wala nga bañ constitué prisonnier ki ñuy wax parquet te procureur yi nekk fa ñoom jël décision bi exécuté ko jàpp la dugal ci kaso bi. blocus bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci kër Ousmane Sonko mi jiite parti bi lee di Pastef ministre bi ñu dénk wàllum biir réew mi di ci indi ay précisions. damay def rassemblement ba ay nit faatu ci ay la yéwén il faut que gouvernement bi jël ay responsabilités am loolu bokkewul dara ak yoon topp la ci loo xamante ni dañu jàpp ni da nga ko def ñu war la ci defal ay daan mais bu ajoo ñu indi ay dog wala ñu indi ay dagg-dagg ci droit yi nga xamante ni naturellement am nga ko gouvernement bi dafay jël responsabilité am en vertu du maintien de l'ordre imposé la ko ndaxte pour penc mi dox il faut ku nekk jox cër moromam te sa àq bu fekkente ni ñi ngi la koy jox nga koy wéyal nga bañ a tooñ wala nga bañ a lor keneen ki nga xamante ni moom nga séqal penc mi. kalaame état bu Sénégal ci juridiction internationale yi ci mel ni CPI. mu doon mbëbëtu l'opposition bi ministère bi ñu dénk wàllum l'armée bi di Sidiki Kaba jàpp na ni loolu yëfi caaxaan la. exagération ak li nga xam ne dañ ko def parce que essentiellement am na lu ñu visé mooy le deuxième objectif yàqu tuuru Sénégal mais tiital force de défense et de sécurité pour ñu paralyser ñu bañ a def seen liggéey maa ngi leen di wax nañ def seen liggéey ci maintien de l'ordre lañ nekk te état bu ne dafay défendre l'intégrité territoriale de son pays état bu ne day défendre la sécurité des citoyens état bu ne day défendre la protection des biens des citoyens. ngir jeexal conférence de presse boobule Elimane jëwriñ ñi le di Amadou Ba ak ñeenti ministre am di rassurer sénégalais yi ci ouverture information judiciaire ci manifestation yu tukkee atum 2021 ak 2023. ministre bi ñu denk wàllum biir réew mi di xamle ni coupable yi faw ñu daal di leen teg loxo ndaxte commencé nañu enquête bi ba noppi. génn boobu sax nga xam ne gouvernement bu Sénégal génn na ko rek daal di addu ci tolluwaayu réew mi ñi nga xamante rek ñoo nekk ci biir réew mi yéen nañ yàbbi ci li ni mel ñoom nag li leen gën a soxal jamono ji mooy dal dellu si waat te li ko mën a indi bokk na ci gouvernement bi ak kujje gi ñu mën a rek joxante loxo suñuy ndaw Astou Balde ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage ñu seetaan. premier ministre bi di Amadou Ba ak yenn ci ministre yu bokk ci nguur gi amaloon nañu niki démb ab conférence de presse ngir càmbar lu xewoon ci manifestation yu métti yu amoon ci ndorteelu ko weeru juin. man dama naan état toujours dafa war a ànd ak population bi quoi fi population bi dem dafa war a ànd ak parce que état bi population bi ñooy état bi waaw population bi ñooy état bi su dara amee da ngay xool fi sa population jublu nga ànd ak ñoom jublu fa loolu du dara. ñetti fanu manifestation yooyee mën naa jur ëllëg ay jafe-jafe ci wàllum koom-koom looloo waral sax ministre de la justice Ismaïla Madior Fall xamle rekk ni que dina jël ay matuwaay yu mat sëkk ngir teg ay daan ñu ko def ba lu ni mel dootul amati. waaw man nag saccagé yi moom man ànduma ci quoi parce que tamit toujours ñi ñuy liggéey ay privé la ñu ci bari ay privé lañu quoi seen yoon nekkul ci yooyu bu ñu def seen manifestation mën nañ def seen manifestation mais yàq jël alalu jàmbur yooyu baaxul àq dafa sew quoi te toujours yaa ngi dund mais xamuloo kañ ngay dee booy lekk la ngay lekk lu lew mais yi am nga profité dugg ci yenn affaires yi yàq ay alalu jàmbur yooyu àq la. d'accord ma ci loolu en tant que citoyen man la ma gënal moo ñu topp alal ji ba xam kan ma ko yàqa ci yenn condition la ko yàqee waaye nag du nekk ni daañu doon dàq rek bon xale rek jàpp nañu benn xale rek jëlee jàpp ñu tëj ko rek déedéet wala ñoo tëj doomu aadama loolu doomu aadama tëj dafa metti ndax dem ba gisatoo sa njaboot nekkatoo ko sa njaboot dafa metti kenn ku ne ngay xool tëj ci tëj boo dee sa nekk courant coupé donc da ngay sonn rawatina tëj biir kaso bi kon nag bala ñoo tëj doomu aadama nañu ko tëj profilère naññi waaye yow doomu aadama it ba yaa yàq alal jàmbur ci sa cooyu bakkan loolu la ci fekk nañ la tëj même bu doon sa giir dund nañ la tëj giir dund man ci loolu laa d'accord parce que liggéey dafa metti alal du lu ñuy fooyee. ci kàddu premier ministre bi ak i ñoñam dinañu def seen kéemtulaay kàttan ngir ñoŋal jàmm ji nga xamante ne nitu diine yi sax moom la ñuy sàkku ci réew mi. ñaane ñëpp ñaan ko doon sama sago dañ bàyyi ñëpp présenté wu jàmm nañ ñooy parce que ñu ngi ci période tabaski ñu ñaa ngi dal xar dal luñ def solal seen doom yi jaaykat itam bugg jaay luñ yóbbu dëkk ba xam nga
période bi daal normalement benn manifestation warul am benn kii man biñ ma déggalee daal man jàmm rek laa bëgg. daal man li may wax daal Macky Sall mooy nañu def jàmm réew jàmm parce que bala ngaa jàmm yàlla sax da ngay am jàmm ci la lépp nekk quoi. procès bi nga xamante ne ñaari at moo ngi sonal askan wi ñu bëri ñàkk ci seen bakkan jur it tamit ay dégâts matériels yu bëri ñu bëri jàpp ni procès boobee farankulaay na ginnaaw juge bi bu mu tegee ay daanu ñaari at Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye donte délibéré am na waaye ba tey sénégalais yi ñoo ngi ci am ab tiitaange. parti bi di les patriotes africains du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité Pastef dinañu lancer rek ab pétition ngir rek dissoudre li nga xamante ne moo di parti alliance pour la république bi nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall moo ko daal di jiite ñooñu Ousmane Sonko yi nag dañu jàpp ne rek li xewoon ci jàppante yu fi amoon benn fan jàpp ñetti fan te ñu gis rek ay ña nga xamante ne dañu yor ay ngànnaay te ñu rek ay homme de tenue maanaam ay takk der te di faagagal nit ñi. waa Pastef jàpp ne APR dañu violé rek lii di terme loi numéro 81 17 bu 6 mai 1991 relative comme bu parti yi nga xamante nag ñu ngi ko daal di modifié ci loi numéro 89 36 bu 12 octobre 1989 xam na rek day xamle ne benn parti politique amul ndogal rek ngir mal benn xeetu violence ci ñi nga xamante nag ñoo di askan wi ñoom nag foofu la ñu sukkandiku ngir rek bëgg a amal ab pétition ngir dissoudre li nga xamante ni moo di alliance pour la république. fukk ak juróomi jigéen yooyu bokk ca Bois Sacré ñoom nag mujjee nañ leen placé sous contrôle judiciaire ñoom ñi ne nag dañ leen daal di jàppoon rek fële ca Colobane ci jàppante yi fi amoon benn fan ci weeru mu juin ginnaaw fukki fan a ngi nii ñuy am ay retour de parquet doyen des juges bi nag dafa mujjee rek jël ndogal ngir rek placé leen sous contrôle judiciaire fukk ak ñett yi nag nekk si ñoom fas yéene dem fële ca diwaan bu Ziguinchor ngir rek daal di mën a signé ca registre bu nekk ca brigade bu gendarmerie bu Ziguinchor ki nga xamante ne mooy fukk ak juróom ñeenteel bi nekk fii ci diwaan bu Ndakaaru fas yéene dem daal di xaatim fële ca section bu recherche. addu wàcc leneen maître Ousseynou Fall di kenn ci ñuy layal Ousmane Sonko nga xam ne nag dañ ko daal di suspendre ñi ko defoon rek mooy conseil de discipline bu ordre des avocats moom nag dina tàmbaliwaat nag liggéeyam mi la nag daan bi ñu ko daan toll na ci benn at ba nga xamante ne dañ ko tere mu liggéey boobu les métiers avocat waaye nag ab sursis la leneen lu bile conseil toog ci ndodd avocat bi di juróomi atu ya nga xamante nag dañ koy aaye ngir mu présenté wu ca élection bâtonnier wala sax mu bëgg a bokk rek ca membre bu conseil bu ordre des avocats ci fàttali rek ki di maître Ousseynou Fall dañ ko daal di rek suspendroon ci njeexitalu weer bu mars ginnaaw bi nga xamante ab plainte jóge na ci juge Pape Mohamed Diop jëm ci moom naaw ay weccantey kàddu yu ñagas yu amoon seen diggante ca procès en diffamation diggante ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko laykat bi nag di avocat bi dafa daal di rek accusé woon magistrat bi ne rek dafa commettre ab forfaiture. kuréel gi ngànk taskatu xibaar yi di coordination des associations de la presse ñoom nag yéey nañ yàbb ci tolluwaayu réew mi rawatina li nga xamante nag moo nekk li leen gën a soxal Mamadou Thior di xam ne nag ñàkk déggoo warul am ci jàppal tànk gi ñu war a jàppal tànk ñenn ci seen ay naataango yi yoon daal di teg loxo waaye jamono yi nag li ëpp solo mooy rek naka la ñuy def ba gën a jëmmal li la di boobu les métiers jaarale ko ci ay assises ya nga xamante nag jàpp nañ ko ci weeru novembre bi ñu dëgmal ñu teewlu kàddu yi Mamadou Thior di njiital CORED. am na ñoo xam ne dañ doon laam-laami ndax CAP mu ngi fi ba léegi ndax ni ñu farloo woon ba ñu tëjee Pape Alé Niang ci kaso bi gisuñu farloo noonu te yàlla xam na ne farlu nañ nag dafa di mbir mu nekk ak na ciy demee dëgg la gaa bi Pape Alé Niang bi ñu ko tëjee ci kaso bi vraiment jóg nañ xat suñu tànku tubéy mais ba ñu téye itam suñu rakk Pape Ndiaye tooguñu parce que dañu gëm ne mbir mu nekk ak na nga koy téye moo tax si biñ ko téyee ñu dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor mbir mi ñu foogoon ne nag bu ñu waxtaan ak ñoom mbir mi war na gaaw mais gis nañ ne Pape Ndiaye mu ngi si kaso bi ëpp na téeméeri fan te loolu dafa ëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom sëñ Saliou Gueye ñi nekk si kaso bi donc ñu gëm ne dafa jot ak ñi nga xam ne ñu ngi en liberté provisoire dafa jot vraiment
bu ne ñoxoon njaay rek ñu ne rap ci kaso bi parce que loolu aussi wax nañ ko fañ ko war a waxee si ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi wax leen ne kaso du solution foog ne lu xew rek nga ne nit rap ci kaso bi du solution te dañ ci war a bàyyi xel donc ñun li nga xam ne moo war si ñu xeex pour vraiment ni ñuy salfaañee suñu ak suñu yelleef si jamono yi mu rat loolu dañ ci pare moo tax plan d'action boobu ñu leen wax sànq ñu wax leen ko te lii nga xam ne moo am mooy que ne ñun ndorteelu weeru novembre ba léegi ñu ngi doon waajal li ñuy wax assise nationale des médias assises yooyu nag ñu ngi ciy invité képp koo xam ne am nga kàddu ci Sénégal te jamono bi ma leen di wax daanaka CORED mooy saytu secrétariat bi yónnee nañ invitation yi donc loolu day wane ne ñun ubbeeku nañu xam nañu suñ métier bi am na ay rëq-rëq te ñi koy dafa laaj bu amee at diir ñu waxtaan ak ñoom ñu wax nan nañu gisee métier bi moo tax ci wàllu woowu vraiment assises yi bu ñu sañoon mois de mars bi passé la waroon a jeex mais à chaque fois bu ñu tàmbalee mu am lu daanu suñ kaw comme bi ñu jàppee Pape Alé Niang après Pape Ndiaye topp ci loolu itam mënuñu boole ñaari moo tax ba assises yooyu ba léegi mu xaw a yéexandi mais gëm nañ ne bu ñu tabaskee ba pare incha allahu rabi assises yooyu dinañ ko door ci anam bi mu waree bu ko defee ñu waxtaanee suñu àllikalaj ak askanu Sénégal ñu fexe ba vraiment li nga xam ne mooy suñu métier bi ci tasum xibaar gëdd bañ ko joxoon démb ñu delluwaat ko gëdd boobu parce que démocratie mënoo wax te waxoo mbirum taskatu xibaar. ginnaaw bi nga xamante nag autorités yi jël nañ ab ndogal rek ci daara yu kawe yi ngir ñu amal fa li nga di cours en ligne maanaam jàng jaarale ko ci xarale yu bees yi li ko dale fukki fan ak juróom ci weerum juin bi ñu nekk nag jëriñ ñu dénk jàng mu kawe bi di Moussa Baldé moom nag moo ngi xam ne lu jëm ci ndongo yi ngir ñu dellu si waat rek amal seen njàng ci université di jàkkaarloog seen ay ñi leen di jàngal ñu ngi ko mën a xaarandi ci ndeextalu weerum juin bi ñu nekk maanaam rek bu ñuy dugg rek ci weerum juillet. Université Cheikh Anta Diop fii ci diwaan bu Ndakaaru, université Assane Seck ca Ziguinchor ak université Gaston Berger sa diwaanu Ndar Géej nag bokk na ci daara yi nga xamante nag njàng mi négani si nag ndongo yi dañ koy defee ci xarale yu bees yi. kuréel gi ngànk syndicat ya fare ca impôt des domaines di syndicat autonome des agents des impôts et des domaines ñoom nag ñu ngi amal ab grève maanaam banque seen loxo la ñu def ni ki démb ba léegi grève boobu nag nar a dem ci diiru ñaari fan ka jiite boobu këru liggéeyukaay nag di Abdoulaye Diagne ci ab communiqué rek bu mu daal di xaatim ñaalu na bu baax a baax boobu les situation moom mi leen ngi xam ne ginnaaw bi ñu ko installé fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mu février atum 2023 ca bopp boobu lee kuréel musul nag am benn plateforme revendicative moom mi leen di si yokk ne saay bi nga xamante nag responsable syndicaux yi bëgg nañu rek am ab audience ak moom daf leen koy daal di nangul rek si saase moom mi la nag mu ngi rappeler li nga xamante nag moo di sérénité dal ak responsabilité bi nga xamante nag moo war a ngànk ñoom ñëpp ci seen ak jëfin ak seen doxalin ngir intérêt bu Sénégal. wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi nag yegg nañ fële ca diwaan bu Cotonou ca Benin ngir rek waajal seen jongante bi ñu war a amal niki ëllëg seen dikkandeeg boobule équipe ñoom nag jamono jile sax am nañ seen tàggatu bu mujj ca diwaan bu Benin nag boobule jongante nag mu ngi ñeel juróomeelu bëccëg bi ñu war a amal ci segg ba ñuy segg ña war a dem ca Coupe d'Afrique des Nations ca réew bu Côte d'Ivoire gaynde yu Sénégal yi nag jot nañoo qualifié ca boobule compétition ñaar fukk ak ñaari joueurs nag jot nañu ñëw rek ci ñaar fukk ak juróom benn joueurs yi nga xamante ni ñu ngi ca liste bu Aliou Cissé boobu lay élément sax mooy ndar kepp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam